Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Un chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam ca Kane. alquran dafa ne pexam seytaane lu woyof la ba noppi dem feneen ne pexam jigéen lu foor la mu laaj nag loolu nam mën a demee ana lan moo waral inna kayda seytaani kaana daifan nekk pexam seytaane lu woyof la inna kayda kunna azimun ci suurtu Yusufa ci mbirum Zalixa ak Seydina Yusufa alayhi salaam pexe jigéen lu màgg la pexe jigéen nan lay màggee pexe seytaane di woyof seytaane nga xam ne mën na dugg ci doomu aadama ànd ak deretam di daw mën na dugg ci buntu xolam di jax-jaxal mën na dal di laal fii xolu nit dem laal xolu kee ñu jaxasoo léegi ñu ne pexeem lu doye di la jigéen di nit koo xam ne kii ñu bari defe nañ ne góor a ëpp xel jigéen ñu ne pexeem lu foor la lu rëy la loolu lañ ko mën a déggee am na ñaari message maanaam dañ ko waxee sax firi xaw ma explication am na ñaar buñ seetee li ñuy wax asbaabu nuzul sababu nuzul yi fa qaatilu awliyaa ash-shaytaani inna kayda ash-shaytaani kaana daifan te xam seytaane ci ko ànd ak yàlla lu woyof la ko ànd ak yàlla te xam seytaan lu woyof la ndax suñu borom dafa wax seytaane ne ko inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan sama jaam ñi nga xam ne ñooy samay jaam dëgg de benn pexe doo ko am ci ñoom doo mën ci ñoom dara booba xare la woon inna kayda shaytaan fa qaatilu awliyaa ash-shaytaan inna kayda ash-shaytaani kaana daifan xanaa gis nga ko ci Badar seytaane la ñuy wax góor mag ñooy góor mag gis boobu ba mu jàndoon malaayika yi ci xare Badar dafa nank lafu mbubam ba xër ñett daw ba àtte yi ca géej ga ba jéggi géej ga ndax tiit mu ne inni araa maa laa tarawna inni axaafu llaah wallaahu shadiidul iqaab dafa doon ruux yéefari màkk yi di leen digal ay pexe yi ñuy def ba rey jullit ñi ci xare bi naan leen ñeen junni ngeen te ñee ñetti téeméer lañu di leen ruux di leen jañte di leen encouragé mais adabun laa leen di xam ba Iblis ñoo jàkk ci ñoom ni dafa dal di dëxër ñëpp daw xel woo xam ne ñoo dafa jéggi géej gi taxaw ca gannaaw naan inni araa maa laa tarawna gis naa lu damaa gis lu ngeen gisul de inni axaafullah yaay maa ragal yàlla wallaahu shadiidul iqaab yàlla mbugalam dafa tar kooku pexeem amul solo foofu pexeem amul solo ci benn explication bu nekk bi inna kaydakunna da'iif na inna kaydakunna aziim na pexe seytaane pexe jigéen bu foor la dañu ne góor ak jigéen suñu wéetee góor gi day amee doole gaynde ak xelu mbaam Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Un chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam ca Kane.